What's up guys, maa ngi leen dalal seen chaîne YouTube bi ngeen tàmm di fi jàngee anglais muy anglais bu gaaw ci Wolof, fast English in Wolof. So today suñu lesson bés bi dañ lay indil expression bu neex a neex. Alright, su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi xamal ne chaîne bi sa chaîne la dañ fiy jàngee anglais di ko jaarale ci làkku Wolof. Kon abonnel bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Ok guys, let's go. F.E.W. Fast English in Wolof. Okay guys, expression bi mooy all of a sudden. All of a sudden. All of a sudden expression la bu neex waaye nag liñ koy use dafa liñ koy jëfandikoo dafa bari lool. All of a sudden dañ koy wax lu bari ci suñuy wax, right? All of a sudden li muy tollool ci olof mooy jékki saay wala jékki-jékki, right? Exemple ci olof soo ne woon dañ doon seetaan télé mu jékki saay rek courant coupé kon jékki saay wala jékki-jékki naka lañ koy waxee ci anglais mooy all of a sudden, right? kon ñu xool exemple si su ko defee nga gën koo mën a comprendre ñu jël exemple bi nga xam ne moo si njëkk comme ni ñu waxoon sànq. We were watching the match and all of a sudden the power went out. We were watching the match dañ doon seetaan match bi and all of a sudden mu jékki saay rek the power went out courant coupé kon all of a sudden mooy jékki saay rek, right? ok ñu xool beneen exemple bi guys. I was counseling her and all of a sudden she scolded at me. I was counseling her and all of a sudden she scolded at me. loolu mooy lan? I was counseling her dama ko doon dëfal dama ko doon nax ku jigéen ki mu ne and all of a sudden mu jékki saay rek she scolded at me mu jékki saay rek di ma gëdd. Scold mooy gëdd. xëy na ndaw si dafa amoon problème mu koy nax mu jékki saay rek mu tàggale kooku sagoom di ko gëdd. moo tax mu ne I was counseling her. To counsel mooy ngay defal nit ki am naqar nga koy defal loolu mooy counsel. And all of a sudden she scolded at me mu jékki saa rek di ma gëdd. kon to scold mooy gëdd. kon gis nga all of a sudden ni ñu koy jëfandikoo foofu mooy jékki saa rek. ma jox la beneen examples pour mu gën a leer. ok I was working then all of a sudden I bumped into Modou. I was working dama doon dox then all of a sudden I bumped into Modou. ma jékki saa rek mbëkkante ak Modou maanaam ma jékki saa rek daje ak Modou. dama doon dox ci mbedd mi ma jékki saa rek daje ak Modou. loolu mooy I was working dama doon dox then all of a sudden ma jékki saa rek I bumped into Modou. ma jékki saa mbëkkante daje ak Modou. ok beneen exemple ndax exemple yi lu mu gën a bëri rek nga koy gën a mën a comprendre. we were talking on the phone then all of a sudden he hung up on me. We were talking on the phone dañ doon wax téléphone then all of a sudden mu jékki saa rek hung up on me coupé ma. dañ doon waxtaan téléphone mu jékki saa rek coupé ma. kon gis nga foofu all of a sudden mooy jékki saay rek. ok guys, exemple bi nga xam ne moo si mujj. We were talking then all of a sudden she screamed after seeing the spider. We were talking dañ doon wax de then all of a sudden mu jékki saay rek she screamed yuuxu. lan moo tax mu yuuxu? after seeing the spider gannaaw bi mu gisee jargoñ bi. kon dañ doon waxtaan rek mu jékki saa yuuxu. la moo tax mu yuuxu? dafa gisoon jargoñ bi. kon ku jigéen ki dafa gis jargoñ bi rek yuuxu. kon gis nga all of a sudden mooy jékki saa rek, right? kon loolu mooy all of a sudden. all of a sudden mooy jékki saa waaye nag all of a sudden mën na am na beneen boo xam ne moom ak all of a sudden mooy ñooyam mooy suddenly. kon foo gisee suddenly jàppal ne mooy all of a sudden. foo gisee all of a sudden jàpp na tamit mooy suddenly. kon ñoom ñaar ñëpp li ñuy tekki mooy jékki saay rek def dara wala jékki-jékki rek def dara.
kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bi mu nekkoon all of a sudden expression bu neex kon xam nga niñ koy jëfandikoo su fekkee comprendre nga ko indil ñu benn phrase ci commentaire yi su ko defee ñu mën a xool kon loolu moo nekkoon suñu leçon bis bi kon da leen partage vidéo yi di like it aussi tamit di commenter. See you soon on Few. Peace. F.E.W. Fast English in Wolof.